أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di siyaare ak a bàyyi xel mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi bàyyi xel seen bi fu ñu mën a nekk ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax a baax di fàttali mbokk yi nga xamante ni ñoo mujjee ñëw te abonné guñ ci seen bi ñu abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu di leen fàttali mboolem secret yi nga xamante ni dugal nañ yëpp rek koo xam ne bëgg nga ci ab laaj mën nga kaa bind ci commentaire yi wala nga woote ci numéro yi insha allahu rabbi des na la si indil ay leeral ba mu leer nañ ci insha allahu rabbi di wax ne mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy bëgg a def lu listixaar fu mën a nekk ci réew mi wala bitim réew mën nañoo woote ci numéro yi rek incha allah rabbi des na leen ko defal te na mu gën a taw feexe te gën a leere mboolem ñi nga xam ne dañoo bëgg a ñaanlu tamit koo xamante ni woote nga ci numéro bi rek des na la si defal ak jàppandal bu baax a baax a baax waaw di wax ne ñi ëpp ci mbokk yi fan yi ñu ngi doon yónnee ay message ak ay appel di sàkku secret bu jëm ci wàllu kattan mooy góor goo xam ne danga néew doole waaw muy secret boo xam ne nag wax dëgg fi mu ne jamono moo ko laaj bu baax a baax a baax moo tax tey ñu tànnal leen ñeenti turu yàlla yu tedd yu am solo yii nga xam ne ci fànn googu la jëm ñu fas yéene leen kaa indi baaxee leen ko waaye nag di fàttali ñi abonné gu ñu abonné ci chaîne bi te gën a partage vidéo yi ngir yeneen mbokk man see gën a jariñoo bu baax ndax loolu rek moo tax ñuy def vidéo yi waaw da ngay jël ñeenti turu yàlla yi yaa xayyu yaa qayyuum yaa xawiyyu yaa matiinu ñeenti turu yàlla yi boo ko jëlee bu dee koo xam ne mën ngaa bind saafara da nga koy bind saafara 925 bu fekkee ne yàlla dafa def mënoo bind mën nga kaa bind lim bi 925 nag day lim boo xam ne lim bu ama am solo la ndax mooy jàpp limub xasim la xasim ba tey mooy jàpp limub sakkara moom boo ko binduloo saafara ba pare da ngay wut tuuti lem ak tuuti xorom nga def ko ci saafara si waxtu woo xam ne xëy nga na nga wér ñeenti turu yi 925 suba 925 ngoon boo demee ba koy werdu na nga naan ci saafara si ñetti guux nga raay ci ñaari loxo raay ci sa xar kanam mbokk yi secret bi di nii ñu ko waxee nii boo ko defee nii bu la fekkoon nga nekkoon nit koo xam ne dangaa néew doole da nga gis ne di nga am kàttan bu baax a baax a baax bu fekkoon ne dangaa nekkoon góor goo xam ne dangaa tële léegi dina dañ te suñ borom dina la defal kattan boo xam ne du tool tële di ci àdduna ak at yoo mën a am nag secret la boo xam ne ci wàllu kattan lay dox boo ko defee nii ñu ko waxee di nga am kattan goo xam ne dina la yem te 18 jours rek nga koy wér 18 jours yi boo ko saxalee suba ak ngoon ba 18 jours yi mat ba mu saf ci sa yaram moom jeex na di nga yor kattan goo xam ne dina yem ñëpp waaye nag na nga bindulu saafara si njëkk nga koy werdu del naan ci saafara si ñetti guux di ci raay bi ci diw mooy noonu ñu ko waxee njëkk ngay werdu moom boo ko defee nii ñu ko wax di nga yor kattan goo xam ne yow sa jëmmi bopp dina la yem ñu secret bu ama am solo ñu bare ca mag ña jële nañ ci ay kilifa ñu ne moom lañ daan jëfandikoo te wax dëgg xam nañ ci dara nag waaw li ñuy wax xam nañ ci dara bu baax a baax a baax lii fàttaliwaat rek képp koo xamante ne am nga ci loolu ñu laaj lu leer ci sa bopp soo ko bindee ci commentaire yi wala nga woote ci numéro yi insha allah rabbi dees na la ko leeral ba mu gën a leer ci sa bopp képp koo xam ne tamit niñ ko waxe woon secret yi ñu dugal yëpp nag ci chaîne bi lañu wax lu leerul ci seen bopp rek bu ngeen ko laajee mën ngeen ka bind ci commentaire wala ngeen woote ci numéro yi incha allah dina leen ko leeral ba mu leer nañ ñi
sant bu baax ci topp bi te di leen gërëm bu baax a baax xam naa ñu yem ak yéen fii ba suba ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen secret waaye mboolem secret yi nga xam ne moom ngeen a bëgg dëgg man ngeen di ko laaje ci commentaire yi rek bu ngeen ko laajee rek incha allah ñun ñooy dinañ lire commentaire yi bu soobee yàlla ñu ko gisee rek dinañ ci def lu ñu man incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu